mbokk mi Ahmed Omar Thiam lañ koy wax di wote ba ciof ak ndaysan bokk na ci mbokk yi nga xamne biñu wote bayi nañ fa ay ñaan yu am solo waye rafetlu nañ bu baaxa baax liggey bi muy liggey radio bi waye rawatina jotaay bi di fatawa mom ak ay mbokk yu bare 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 danaka ab jotaay du am ludul ñoño danañ bari lool nga xamne dañuy ñaan ñaan go xamne ko deg da nga xamne ci seeni xol lañ ko tibbe kon yalna yalla nangu ñaan yépp neena laaj bi mi laaj moy ci kër ak jabarangi yo xamne duñ ay julit mune yalla dogal ñu dugg ci l'islam and ak seen jabot mune limi laaj nak moy ndax suñ duggé ci l'islam ñom ñaar day jaadu ñu dem takkat seenu sey wala bok sey ba won rek mën na fene ba légui alhamdulillah yalla borom bi tabaaraku wa ta'ala nangu ñaan yoy yépp jogé ci cheikh omar momi ak ñeneen ñaar ñi nga xamné dañu nekkon ci yeneen diiné nek way dencante ba nopi and dugg ci l'islam ndax sey ba dañ koy yeesalat wala dañ koy bayyi nono li ci nek ay woromi xam xam wax nañ ko waye yenenti bi sallallahu alayhi wa sallam de bi nga xamene domam di ñi wax Zainab radiyallahu ta'ala anha dafa dugg ci l'islam wala sax duñu wax ne dafa dugg ci l'islam ndax ab julit la won naka jek waye borom keureum nekul won ab julit biñ demé bam yagg alquran wacc li haramal jigeeni julit nek ci suufu goor go xane du julit bi lola amé lako yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam tagale ak borom kërëm bi tudon Abul As Zainab gaday ñew Madina nek fa julli de nek fa bayam borom kërëm nek Makka duggul ci l'islam ba am diir bu yagg mu ñew Madina dugg ci l'islam ak tussala manam am na fofu ab netali bu fa jaar waaye dañ koy gàttal bim ñëwee dugg ci l'islam ñi nee nañ tàqale ga digganteem ak fi mu duggee ci l'islam mat na juróom benn weer ñi nee nañ ëpp na at waaye ala kulli xaal bim duggee ci l'islam seen sëy ba fa nekkoon moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyal yeesalaatul benn sëy boo xam ne da koo fas seen diggante loola nag dafa daal di nekk dalil bu leer nañ te fis ci ne buñ ko takkaatu tit ëpp sëy nga fa suñ ko takkaatee nag day dugg rek ci buntub li ñu tuddee al ihtiyaat muy def la gën a wóor loolu rek lay firi kon borom xam-xam yi koy wax di wax ne suñ bokkee kenn ki suñ bokkee dugg ci l'islam te nekkuñu woon ci yeneen diine nañ yeesalaat sëy bi ñu koy wax dañuy wax rek nañ def loo xam ne lu gën a wóor la waaye nag li wér mooy suñ ko yeesalaatu ci ginnaaw sëy bañ yaroon buñ takkoon la maanaam nekkul woon ab nekkaale waaye dañoo takkoon sëy ba ci turu yenn diine kon sëy boobee bu leen neexee ñu wér ko wallahu taala aalam.